daleen ak jàmm di ko génn gën a fës ci ëttu yéenekaay yi tey ñeenti fan ci weeru mai atum 2024 yéenekaay yi xëyandoo wax ci li nga xamante ni moom moo di conseil interministériel nga xamante ni njiital gouvernement bi di Ousmane Sonko moo daal di koy jiite ñu daal di koy jëmmal rek ngir waxtaanee di jëm ci campagne agricole 2024 maanaam lu jëm ci wàllu mbay mi waaye itam li nga xamante ni moom moo di koppar ga ñu ko jagleel jëlal yéenekaay bii di Vox Populi mi daal di dikkaat ci budget bu toll si téeméer ak ñaar fukki milliards yi nga xamante ni moom la ñu daal di jagleel boobile campagne de production agricole atum 2024 nga xamante ni jëm ci wàllu semence maanaam jiw ak engrais bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay boobee di Vox Populi leneen itam li yéenekaay bi daal di fësal di xamle ni nguurug Sénégal daal di nay fas yéene daal di fay bor bi nga xam ni état bu Sénégal daal di na koy amel yenn ci opérateurs yi li ko dalee atum 2021 jàpp 2023 loolee lépp daañu ko fay laata fukki fan ci weeru mai bi ñu nekk jëlal yéenekaay bii di Le Soleil di dellu siwaat itam ci campagne agricole atum 2024 bi ñu dëgmal ak ponk yi nga xamante ni daal di nañ ko ci tànn ngir rek daal di koy wëyal ca na mu waree bi ci gën a fës bokk na ci armée nationale bi nga xamante ni daal di nañu dugal ay yoxom ci nga xam ni moom moo di séddaleek jiw gi yéenekaay bi di xamle ni daañu saytu itam programme de distribution maanaam ana naka la ñuy séddale yi nga xamante ni moom moo di matériel yi L'Observateur moom ba tey daal di dikkaat ci li ni mel di xamle ni boobi les conseils interministériels tàmm nañ ci lu toll si ñaar fukk ak ñetti ponk yoo xamante ni daañu ko amal ngir rek campagne agricole bi dox ca na mu waree bokk na ci li nga xamante ni moom la kii di Ousmane Sonko di njiital gouvernement bi daal di yëkkati li xamle ni rek mu nekk nii faaw rek ñu daal di jëfandikoo jumtuwaay yi nga xamante ni yu mucc ayib la ngir ñu daal di mën a amal séddaleek jiw ji daal di koy jox jaka yellool ji baykat yi ba tey ci loolee le quotidien bi di enquête daal di dellu si naan bi le conseil interministériel Ousmane Sonko enclenche la révolution de l'agriculture li lee fës ci yéenekaay bii di enquête yéenekaay yii di L'As, L'Info ak li nga xamante ni moom moo di le quotidien ñoom li ñu waxtaanee bokk na ci mission bu FMI bi mu amal fii ci Dakar di ko dalee ñaar fukki fan ak juróom ci weeru avril jàpp ñetti fan ci weeru mai ci loolee yéenekaay bii di L'Info def ci xëtam bu njëkk le FMI revoit à la baisse ses perspectives maanaam FMI mu mel ni daal dinay wàññi koppar yi nga xamante ni moom la doon jagleel ab Sénégal yéenekaay bii di L'As na ko may ma ñëw wax ana li waral ñu daal di wàññi seen loxo bokk na ci Sénégal jiixi jaaxa gi mu nekkee woon ci ba ñuy amal élection présidentielle yu 24 mars yi ñu génn waaye itam leneen loo xamante ni mu nga soqeekoo ca bitim réew bokk na ci guerre bi ak dox ci diggante Russie ak Ukraine le quotidien moom daal di ñëw ci jeu de mots naan l'État est à fond avec le FMI ci noonee quotidien national bi di Le Soleil itam daal di fësal ci ab machette bu mu jagleel mbirum FMI naan le FMI en phase avec les nouvelles autorités du Sénégal maanaam juboo nañ de réeroo amul ci diggante FMI ak gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye ñu wax ci wàllu tàggat yaram ci yéenekaay yi daal di fësal ñeenteelu saison basketball Africa League di bel nga xamante ni daañu ko tàmbale ni ki tey ji foofee ca Diamniadio waaye itam choc bi nga xamante ni mooy dox ci diggante ak Sa Thiès sa niki di ëllëg ci dimanche bi yéenekaay bii di Le Quotidien daal di def ci xëtam bu njëkk que la belle commence maanaam tey jii la ñu fas yéene amal ubbiteeg compétition bii di basketball Africa League fii ca Diamniadio yéenekaay bi di xamle ni ab guichet fermé daal di la mbir yi commencé mu mel ni sénégalais yi foofee ca Dakar Arena ngir rek daal di seetaan boobile compétition nga xam ni seen doom di AS Douane ñoom ñoo cay jongante ñu wax ci wàllu làmb Eumeu Sène Sa Thiès vengeance par procuration fës ci xët bu njëkk yéenekaay bii di L'Observateur ci page ba mu jagleel ak lii di tàggat yaram muy xamle ay kàddu ñi seen xam-xam màcc ci loolee di xamle ni li boole Eumeu Sène ak Sa Thiès du hasard ndaxte kii di Sa Thiès dafa fas yéene daal di fayul rek kii di magam Balla Gaye 2 nga xamante ni Eumeu Sène da koo ñamaat ko mbokk yi mu jeexalee lu doy waar la xew ca Kër Massar yéenekaay bii di L'Observateur daal di koy fësal ab marié daal la téléphone am yàqu mu yóbbu woon ko ci réparateur moom daal xëy rek suba gis ay vidéo yu doy waar ci TikTok bi laaj bi samp mooy ana lan moo dugal yooyu les vidéo ci TikTok bi moo xam réparateur bi la wala sax kam ko sekkal daw naa ñu yendoog jàmm